Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñi ngi nuyu mbokk yépp di leen wax ni ñi ngi fi ci at eutu partage yi fi di nuyu mbokk yépp ci ña nek bitim rew ak ñi nek ci biir rew mi ñu indil leen nak njariñal jariñe ci eutu partage TV. Ñu bëggoon nak ngeen xam ni njariñal jariñe buñ ko waxé moy nit ku nek amna lu yalla def ci yow lu mu deful ci sa morom, amna lo mën lu kenen mënul, amna lo xam lu kenen xamul. Kenn ku nek nak bu mu xép moromam ci la ko yalla denk, bu ko defé nak njariñal jariñe. Kon xaar ñu fi ci eutu partage TV pour lett lo xamanteni indi nañ ko ko pour ñu mën ko jariñante insha Allah. Ñi ngi leen di jox rendez-vous du yak ñu tambali émission bi, bu ko defé ngeen xaar ñu ci eutu bi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ak partage TV dara dootu leen wax.